mbokk ñu ngi leen di ndokkeel bu baax topp ngeen ñu topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partager ak ñeneen ndax njariñ li gën a mën a yaatu mbokk yi tey ñu dikk ak yéen ci information bu neex mu jëm ci li nga xam si téereb Serigne Touba bi ñu wooyee Kun Kaatiman nga xam ne ak xasida la ko xam Serigne bi da koo way di ci jàngale di jëm ci wàllu indicatif di jëm ci wàllu jàng ak jàngale ak teggin kuy jàng ak ki nga xam ne si day sàkko xam-xam yan teggin la war a am ak ki nga xam ne si dafa nekk di sàkko xam-xam ban gis-gis la war a am ak ki nga xamee ne mooy sàkko xam-xam yan jikko la war a làmboo mu nekk téere bu am solo boo xam ne si ñi nga xam ne si ñoo jàng langue arabe rek ñoo amoon sens mën a xam lan la ci sëriñ bi wax waaye képp koo xam ne si ab jàngkat nga Kun Kaatiman dafa nekk loo xam dafa lay arrangé trop ci sam njàng ñu dool ko ci nag système éducatif bu Sénégal nga xam ne ministre bi yor wàllu éducation nationale ak njiitu réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye déggoo nañ ci dugal ko ci système éducatif bu Sénégal lii nag dafa nekk lu am solo boo xam jéego boo xam ne si sénégalais yi kontaan nañ ci trop parce que ñun mosuñu woon a gis ñi nga xam ne si mooy suñu mag ñi nga xam ne si dañu leen dugal seenum njàng mu bokk ci njàng mi nga xam ne si sénégalais yi dañ koy jàng mën a xam li nga xamee ne suñu mag ñi lan lañ liggéey fii ci biir réewum Sénégal jot na sëkk ñu delloo leen njukkal ñu mën a xam ñoom seen i jàngale lan la seen xam-xam fan la toll parce que philosophie yi ñu indi dañu ko jàngal ci àddina bi yëpp suñu mag ñi ñu am fii ci biir réew mi ñoo leen sut fuuf ñoo leen ëpp gis-gis loolu kenn du ko sikki sàkka moo tax ñi ngi ndokkeel bu baax a baax son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye volonté bi mu am nga xam ne li ñuy wax souverainiste buñ koy wax lii lu kàddu gu jéego bu am solo la ci nga xam ne yaa ngi jàngale ci sa système éducatif bu sa réew loo xamante ni si nii sa doomu réew moo ko def moo ko produire mu nekk lu am solo ministre bi wàllu éducation nationale ni Moustapha Guirassy ñu ngi koy félicité bu baax a baax ndax gis nañ bi mu toogee ba léegi ay jéego yu am solo yoo xam ne si doomu daara gis nañ ko mu def ko teg ci ay tànkam moo tax doomu daara ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ministre bi yor wàllu éducation nationale muy Moustapha Bamba Guirassy nga xam ne ay xëyam ak i gontam yëpp mi ngi jëm ci lu jëm ci suqali lii di système éducatif bu Sénégal rawatina nag doomu daara yi gis ci seen bopp bu baax a baax lii nag kii di Abdou Diouf defu ko Senghor defu ko Abdoulaye Wade defu ko Macky Sall defu ko mais son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la yàlla may sens mu am gis-gisu dugal système éducatif boo xam ne si dafa nekk lu am solo boo xam si suñu doomu réew dañ cee participer bu baax a baax rawatina suñu mag yi démb yi mu nekk lu am solo nag mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje beneen ñoom ci beneen jàngat jàngeen jëf